asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi sant yàlla tey julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di leen nuyu di leen siyaar di nuyu mbokk yëpp. ñuy sant yàlla rek tey julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te wér bi barakati rasulullahi alayhi salaatu wasalaam. ñu yëkkati suñu kàddu moo lëmbee àddina bi yëpp muy coronavirus bi nga xam ni maanaam virus la bu doy waar boo xam ni bu gaawee wàlle la. bàyyi ko ci dëkk bu ñuy wax Wuhan ci Chine di dox ba dugg Sénégal di dox ba dugg Touba muy loo xam ne lu am la ci dëkk bi ñu nekk muy Touba te muy lu gaaw a wàlle léegi nag li ci mat a wax ak li ci mat a def lépp ku tedd gi Cheikh Mouhamadou Mountakha wax na ko jëf na ko te lépp di ab junj nag akum njàngale akub soññee li ñu war nag mooy ñu téye suñuy làmmiñ ndax dëkk bi daa am borom te Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ko yilif yoon wi daa am kilifa. te Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ko yilif mooy kilifa gi sañ nañ nag ay waxam ñu jottali ko koo xam ni àggul woon ci yow loolu rek mooy kàddu yi waaye kenn amatul sañ-sañ nag di yëg sa kàddu ginnaaw boo waxee lu dul jottali ay kàddoom moo tax rek ñu bëgg a jottali ci mbokk yi ci dëkkandoo yi ñu moytu bu baax te xam ni tawat bi am na fii ci Touba te dafa gaaw a wàlle lool lañ ciy musal nag bokk na ca. kenn ku nekk toog sa kër ndax dañoo wax ni bu la duggee dina am ci yow fukki fan ak ñeent soog a mën a wane boppam su ko defee nag bu kenn ku nekk toogee sa kër téye sa njaboot diiru fukki fan ak juróom ku ko am ci dëkk bi dees na ko mën a xam su ko defee comité scientifique bi nga xam ni moo nekk ministère de la santé dana mën a jël kooku ber ko mën koo saytu ba du wàll keneen mën koo faj ba mu wér kon li jiitu moo di nañ tëye njaboot ci biir kër yi te saa suñu xëyee ngay saytu ñi ñëw sa kër koo xam ni dëkku fi su nuyoo yow ba noppi balaa muy nuyoo yow sax war naa raxasu ci saabu ak eau de javel su ko defee bu keneen duggsee fi mu jaar yëpp nga xool ko bu laalee ab looke nga nettoyé ko su laajee leneen nga def ko waaye li ci ëpp solo moo di toog téye sa bopp saa soo génnee ca soxla soo xam ne mënta ñàkk soo ñëwee nga rax say loxo sëlum sa kanam ak saabu ba nga xam ne microbe bi du la mën a dugg ndax dafa gaaw lool ni muy duggee doomu aadama ndax boo laalee sa loxo laal sa gimiñ wala sa bakkan wala sa bët wala say nopp foofu lay jaar dugg ci yow moo tax ñuy sàkku nga fab saabu nga raxasu ak ba mu set raxasal kanam sëlmu su ko defee njaboot gi ci biir kër gi itam ginnaaw tëj nañu école yëpp kenn jàngeetul tëj nañu daara yi kenn jàngeetul ñuy saytu njaboot gi ba kenn du génn kër gi ku ci génn boo xam ne mënut a ñàkk soo ñëwee nga rax sa ñaari loxo ak saabu loolu bokk na ci ndigal yi nga xam ni danañ musal ci jàngoro ji su ko defee nag am na ñu yëkkati ay kàddu di wax naan amul walaay am na feebar bi am na te gaaw naa wàlle nañu dimbali nit ñi ci wax leen li nga xam ni mooy tax ñu mën caa mucc waaye di wax loo xam ne day tax ñu gëm ni amul loolu ku koy def yaa ngi lor te xam ngeen ne lor ku koy def ci lislaam atta ba ci suñu borom wax ñëpp xam nañ ko kon li jiitu mooy ñi nga xam dañoo yor kàddu tey wax nañu gindi nit ñi xamal ni leen feebar bi am na nu ñuy def nag léegi ba mën caa mucc nu ñuy def ba aaru ca comme daal itam li fi am mooy comité scientifique bi jël la yóbbu la hôpital wala dispensaire wala feneen fa nga xam ne des na fa saytu sa wér-gu-yaram te képp koo xam ne dangaa yëg yaram wu tàng wala bopp bi metti mu ànd ak sëxët li nga war a jëkk a def mooy dem kër docteur wane sa bopp ñu xool ba xam lu mu doon bu dee am soj la ñu xam bu dee grippe la ñu xam bu dee virus bi mën a dugg it ñu xam loolu mooy li nga xam ni dañ ko war a def su ko defee itam ñu ànd def yi fi jullit ndax addu'a silaahul mu'min mooy ñaan bu ñu defee saayir ba noppi fagaru nañ ci boole ñaan jàng alxuraanul karim jàng xasaayid yi ak ñaan yi nga xam ne mag ñi def nañ ko ngir képp koo xam ne wax nga ko ci lu mel nii su masaa am yàlla musal la ci nañ boole saayir bi ak baatin bi te bàyyi li ñuy wax te xam ne feebar bi am na nit ñi ku nekk toog sa kër téye sa njaboot te bañ a jaxasoo bu mënta ñàkk ku ci amul soxla boo xam ne bu jàmp la toogal sa kër ànd dem di waxtaan ci kër yeeg di dox ak yenn yeeg yooyu mën naa ñàkk ba yeneen jëmmi jamono su ko defee nag loolu rek la bañ a jaxasoo su jaxasoo mënta ñàkk jataay mënta ñàkk kenn ku ne na nga solo sa diggante ak moroom lu toll ci mètre su ko defee ay waxam lor yi wala ngelaw li bàyyi ko ci moom di ñëw ci yow daa ci mën a mucc loolu daal mooy kàddu yi nga xam ni bëgg nañ ko ci yëkkati ñaan yàlla suñu borom nag mi nga xam ni moom mooy maye ñi nga xam ne jot na leen a laal kenn bañ cee faatu bi barakati rasulullahi alayhi salaatu wasalaam te mu yam fii itam nag waaye dafa am nuñ koy xeexe
dafa am ni ñu koy xeexee buñ toogee kenn ku nekk toog sa kër kenn bañ a dugg kenn bañ a génn diiran fukki fan ak juróom dañ mën a identifier ñi nga xam ne feebar nañ mën leen a ber ñi nga xam ne feebaruñ ñu aar leen ba feebar bu ci àgg ci ñoom waaye fokk ñu dimbali kër docteur yi ñi nga xam ni loolu la ñu jàng loolu la ñu xam ndax nit ki nga xam ni soo reeree tëdd di nelaw moom ma nga reer tiim la di la jàng lu mu la wax sa bopp danga ko war a xam ndax ñoom kat ñoo jàngal ak wér-gu-yaram te am na benn kuréel gu dëgër goo xam ni ay techniciens sanitaires lañu nekk comité scientifique bi nga xam ne ñoo yor loolu kon nañ déggoo ak ñoom li nga xam dañu koy wax ñu topp ci xam suñu jàmm rek lañ ñu bëggal suñu jàmm dong lañ ñu bëggal leneen nekku ci dëkk bi leneen nekku ci amul luñ ci dugal amul luñ ci programme beneen bu ci nekk lu faj nit ñu wér loolu rek la kon ñi ngi ñaan yàlla suñu borom yàlla musal ci àddina bi yëpp rawatina dëkk bi nga xam ne sëñ bi moom aaral na ko boppam ci saayir ak baatin su ko defee ñu ñaan yàlla saayir bi mooy lii ma wax kaaraange saayir gi mooy boroomi xam-xam ay kilifa ñoo xam ne suñu waxee ñu dégg suñ diglee ñu defes ko loolu mooy kaaraange saayir gi la ca des moom suñ bee ko yoral boppam li ñu mën a dëgg nag mooy ñaan ak digle sëriñ bi digle na ñaan na wane na aw yoon kon nañu aw ci yoon woowu képp koo xam ni mën ngaa yëkkati dara loo xam ni donte eau de Javel la donte ay saabu la donte xaalis la nga dem teg ko ci loxol sous-préfet wala comité régional bi nga xam ni moo nekk fii ci région de Diourbel gouverneur bi jiite ko ñu jàppale ko ci ñun ñëpp ñu ànd ci xeex bi ku mën a wax ku mën a joxe ku mën a digle ak ñaan ku mën a def leneen nga def leneen loolu rek la kon ñaan yàlla subhanahu wa taala musal ci ñëpp bi barakati rasulillah alayhi salatu wasalam barke Cheikh Mawlin Bari ibnu Xaadimu Rasul jërëjëf